am say salañ sa ku ne am say kese kese ku bëgg lii di nga bëgg la ca des bu du mbëggeel lu dul mbëggeel du ko gis ku ne am say salañ sa ku ne am say kese kese xale bi yaay ba wax na mu bañ xale bi baay ba wax na mu bañ ki mu bëgg moom nee na du ko ba buñ ko waxee mu ne ndox na ma rey ku ne am say salañ sa ku ne am say kese kese boy wax bul ca sore lool boy wax bul ca sore lool mbëggeel tax na mu mere yaayam mbëggeel tax na mu dogo baayam ku ne am say salañ sa ku ne am say kese kese lii ma ci gën a neex mooy lii ma ci gën a rey mooy lii ma ci gën a saf mooy ku nekk sa salañ salañ ku nekk sa jëfër jëfër ma ni ku nekk sa kese kese. waaw mu naa waaw maa ngi kër ga waaw noo dem ma fen ñëwal waaw baax maa lay xaar waaw baax na kanam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Ada. waaw. ça va. ça va na nga def. ça va. ça va. ça va bien. ah. man daal gis naa la gis de. yow doo ñëw sa toogal nga ñëw seet ma danga xam man ma ñëw fi ma ñëw seet la rek bés bu nekk nga xaar ma ñëw. xay. dinaa ñëw toog namm naa la. gëj naa la gis de. maa ngi fi. ah Adam yow si ngeen sor ñépp ngi wax ak yow. wax ni. gàll bu rafet bi. ak pantalon bi xoola boo tegee sa loxo rek mu dem. xaay nje. rafet na trop ak greffage bi. nga changé. ma changé man dama bëgg a mel ni yow. nga bëgg mel ni ma. waaw waaw. xam nga mel ni yow kay. caaxaan. oui. caaxaanuma. du mu am benn problème. ça va. sa yére bi rafet na trop. merci. xoola ak kii bi téléphone bi. waaye yow nanga dema nga mel ni sax. xanaa am suñu góor bu baax. mooy toppatoo. góor bu baax nga wax de. góor bu baax. ah. waaw góor bu baax laa am. mooy waaw góor bu baax moom naka laa de ba ma am ko. dañ cee bëgg. bu baax. kooku war na ñëw. kañ ngay ñëw temps yi rek mais buy ñëw day ànd ak benn xaritam. ah. léegi xaritam bu ñëwee dama ko may. naa ko may. man moom laa bëgg a de góor bu baax bu nekk France. mel ni am nga ko ba pare. ah. waaw na mel ni am nga ko. ah waaye yow est-ce que man kooku bu ñëwee ni ma bëgg a fekk ni ma mel nii. dina la bëgg moom. te sa zaari la ñoon njiwut. moo. ni nga sexy nii. ak sa ñuulaay bi nii. yow nekk bi rafet na de. moo yow bàyyi toon néegu poussière bii. yow Saba toogal bu baax. ah waaw toogal bu baax. yow Adam sa rab bi day na. Allô? Ouais. David, ça va? Ah, allez là. Ah, ouais, d'accord. Da nga fi ñëw? waaw d'accord da ngay fanaan? waaw baax na am benn problème. naa. sama copain moom woo léegi nii. naan may ne daf fiy ñëw te day fanaan léegi dañuy dem ma yóbbu sama càmmiñ bu baax Paco. ban Paco. Paco sama càmmiñ bu baax la.
nje baax na kon léegi préparé ñu dem baax yow sama xarit bu baax baax la ma wax Pako ça va Nice. nu mu demee Lépp jàmm. sant rek Kaya gis naa. mooy wegsil Excellent. ñëwal toogeel nii Maa def. Ça va. Ça va. ça va Maa def yow. maa ngi nii rek Naa la gis de. waaw loolu dëgg Lépp la jàmm. sant Waay. ça va Ça va bien. kii sama gan la Ah. sama benn sama xarit la daal Xarit la waaw. waaw léegi David daf maa woo ne ma day fanaan Dem ah. waaw léegi man damaa indi woon Charlotte pour mu ñëw fanaan fii xam nga comme la benn néeg laa yor Waaw loolu dëgg la. waaw léegi damaa bëggoon pour Sarr fanaan fii ba suba Dëgg la. waaw suba première heure rek naa ko jël xam nga man yow rek laa fi am Loolu dara. Yow xam nga sama xarit nga moom. waaw Pour kii fanaan fi moom loolu du dara. Kii sax moom mooy loolu quoi. Ok. Mu lay fanaan benn problème. Nu mu tudd nga ne? Charlotte. Inch'Allah Ouais, Charlotte. Na nga def? ça va Ça va bien? Oui. Mu même problème. waaw kon maa ngi ñëw egg kër ga Au même problème. Charlotte Ok. maa ngi dem dégg nga ba Ok suba boy. Alors na nga def? ça va Ça va bien. Lépp jàmm. Waaw mais ni ma teel a saag bi nii. bàyyi sama sac bi de waaw li nekk saag bi. ni ma teel a saag bi. bugguma bàyyi sama sac waxantaan. man kii waxuma lii de waxuma lii ba ma xam ne fii laa ñëw dafa ma ne tubaab moo tax ma ñëw fii man daa am naa problème. booy fii daa am ay gan quoi daa am ay gan. xam nga fii ay noob la bi dëkk. wax yu bëri moom du ñu arrangé. il faut jógee. toogoor laa jóge de too bool. ah Adam de moom indi ku nekk. mais xam nga lu ñuy def. xam naa yow moom instant yii da ngaa xaw a mer quoi. li ñuy def da ngay dugg si salle de bain bi sangu ba sangoo ba pare xam naa après boobu ni ñu mën a waxtaanaat quoi. lan mooy salle de bain salle de bain mooy fu ñu sangu. jonkon nga wax salle de bain Jonkon jonkon booy fii jonkon amu fi de fii salle de bain fi am ay sas xam nga sangu ba nice doo sonal kenn fii jonkon fii di village de. waaye ni sama ko fay ndabu la xam na ay waaye yow wax ma loolu sax waaye yow li nga sol nii nag lii waaw cakwaat ak guddi xam nga lu bëgg indi xay ma nii duma benn yére di kaay indi naa la ay yére ñëw nii kaa jël yére yi maa bëgg nga dindi kii sañse nag waaw sañse ba mel ni per loolu laa bëgg yére yaa bari na senti bu rafet nga sañse nag damaa bëgg nga sañse nekk bi ba wàcc daal ci lal bi solal damaa bëgg nga sol sa musóor bi na nga ko dindi de waaw dama bëgg nga dindi ma sa càkk yi ak lam yi sa saytu bii wàccee ñu dem salon ba ñu defaral sa bopp ba mu baax waaw si néeg ko sol lii waaw waaw solu gaaw nag yow rek laay xaar sañse nga sañse nga lii laa bëgg gis nga bu génnee tey moo doyee yëpp ak yow isa waaw kay léegi nag dañ dem salon ñaañu si place de gaaw waaw waaw mu defaral sa bopp asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah sama si moom. waay ba ngay tëdd nii. ah damaa sonn rek xam nga ni jaay man samay affaire man fu ma sonnee rek man tëdd rek laay bëgg. est-ce que waaw da ngay lekk di tëdd rek yow doo dem fenn ah. Adi Jaay naaj bi day tàng léegi fooy dem. alors day yokk yaram nag ay tension la lay indi yooyu. waaye ñu toog rek ñu tension yi bu ñu rayee tamit ñu dem rek. léegi nag waxuma loolu. sonn dafa am lu ma ñor loo ma xam ne moom ma yëkkati. waaw waaw maanaam di xam nga Fatou ñu nii sama rak. waaw xam naa ko waaw. borom këram dafa dajeeg man. di ma wax mbirum doomam jooju góor a. ah waaw góor a góor a. waaw xale bu baax. waaw bu may xamal ne ma. da koo bëgg may mun a. dëgg la. ah loolu nag moom tax xam nga dina gën ko rafet. waaw rafet na moom wax dëgg rafet la. nit ki ne su fekkee dafa nekk sa lépp di sa mbokk. njëkkee wax ju mel noonu mu rafet lool. waaw war a fexe ba mu bañ a yàqu. yàqu gi mooy xale yi léegi moom kenn du leen bëggal ndax loo xalaat ci lu baax rek ñu teg ko fee. loolu moom leer na.
waaye nag yaakaar naa suñu defee li ñu war a def dinaa def loolu nag mooy doom ju jigéen ndeyam lay gën a jege danga koy woo xamal ko li mu bokk ak góor xamal ko ne ko maanaam moo ko war a jël mooy léppam wax sa wax ju rafet joom ne dañ koy njëkk ci xelam ak kii bëgg-bëggam ndax yaakaar naa daal soo defee noonu dina nekk dinaa waxtaan ak moom. ah nijaay kooku kay bu la dara netti. yaakaar naa la ci de nijaay yow sa soxla. waaw ak sama soxla. bu la ci dara netti. yow de lu ma sa bëgg de loolu nga bëgg tamit man li nga bëgg rek laa bëgg nijaay nag. waaw baax na kon maa nga àgg ci biir dégg nga waaw baax na ay man jaaxle naa sama nijaay ji lu temba yi ma wax nii may dëkk la nag xale yi léegi moom waaye baax na comme sama nijaay kay nag bëgg na kay te xale yi léegi moom il faut ñu teel leen may rek moo gën. Maymuna ñing yaa ko doxalee nii. waaw xam nga ooy fa rek bañ sa papa mère. xam nga man samay mbir gis naa loolu. yow daal fi nga toog bi nga sa papa boobu léegi. yow dañoo war a am gan tey. gan waaw. gan bu jógee fan. sa doomu bàjjen Fatou Ngingue. waaw xam nga ko. moo ñu war a seet si tey. waaw. kon de tey nar nañoo am gan. nar nañoo am gan. waaw. ñun kay nar nañoo am gan. gan gi kay sa gana. waaw wax nga dëgg. ndax gan gi seet si moo seet si wu sa papa. yow la seet si. te xam nga ne moo sa gan gii sa doom bàjjen akal la ndax dafa la war a takk ci sunna farata comme ni mu la mën a mayee. te damaa bëgg nag bu ñëwee nga teral ko reetaan ko ba mu baax toppatoo ko daal xam nga bu ma la wax dara daal toppatoo ba mu baax rek. yaay bi am xel ñaar bu ñëwee naa ko teral comme ni ñuy teralee gan amul benn problème yow daal bu ci xalaat dara. waaw baax na. yéen diglu leen ma wax leen li ci mbëggeel li mu jaral góor mbaa mu jaral ko jigéen lay wax wuy bëggeel réew tey doon tànkal la moom man kay bu ma nee reer bi neex na ngeen may mun a sa reer bi neex na. moom nag xam nga itam mu bëgg ko day sama doom tax xam palaaj ma bëgg waaw. man moom saa boo ma tegalee cere rek di nga jàpp saa bi kon léegi bismillah salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. Ndiaye. waaw maa ngi def waay. maa ngi fi yaa ngi si jàmm Umpay. kii de góor maa la. ngi def. góor noo def. maa ngi def. ça va. yaa ngi si jàmm. am sa yaay. sama yaay ma nga fa. yow sa yaay gis naa koo gis. waaw ba ñëw fii sa yaay daal bu toogee ba jàpp sërëm yooyu di ñëw. moom dootul xalaati dem fenn. moom moo tax it mu tëddee fenn. gën naa def ñuy sant bu baax. yow lu wax di wax noonu yow daaw fi bëri tànk de toog rek xel mi ne si yéen rek mooy daal tànn jóg seet sama yaay. kontaan na waaw. kontaan naa la si papa sa mbaax ma. ñun de mi ngi xool ni da ngeen defal liggéey bi mi ngi sant bu baax. alhamdulilah lii de moom rafet na moom ñu ko soo amee say mbokk léeg-léeg di samedi ak dimanche yi nga boole ñu ci sa jot gi mooy xaw a manqué leen xam naa lii neex na sa yaay neex na sa papa de naa def nag sama papa daal ma ko tàggoo sama yaay ne ko maa ngi leen seet sama yaay. waaw di yàlla kontaan si tool. sama yaay sax mi ngi may yóbbal si yow nee na gis na yóbbante ba. dëgg la waaw nee na xolam seet na si biir. ok dëgg la. waaw baax na xool damay àggal sama yóotu ci biir waaw bala ngaa dem sax incha allah dinaa génn naa ñu gisee dégg nga baax na jërëjëf. waaw baax na baax na jërëjëf. loolu kay moom xale bu baax la moom mooy faral di ñëw di seet si li nekk a dem. ah man fu ma ñëw fii fu may dem. fii laa war a ñëw. dëgg la kay. góor waxtaan leen. ma ñëw waaw. may mu na la. ça va bien. yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. ñaa laa gis. gis nga. naka liggéey bi. yaa ngi góorgóorlu baax. très bien. yaa ngi si jàmm baax. très bien. ndox nga naan. d'accord amul benn problème. ok merci beaucoup. c'est bien. man nag dafa am lu ma yëkkati woon. ñu tànki jàmm. samay kilifa ñoo ma yabal. ma ñëw ko seet si la. ñu ko woon ne sama yaay sa papa ñoo bokk ndey ak baay. moo ma yabal pour ma ñëw fii. dama demal nga seet sa kër yi jaay boo demee nga seet ak seen yaay. waaye ma taal. boo demee doo ma nga fa nga waxtaan ak moom. boo ñëwee ñu may la ko soxla. comme sama rakk nga te sañ naa la mais sañ naa la takk tey du tee danaa waxtaan seeg yow ndax
xale yi léegi dañu bëgg moo waral ma ñëw pour waxtaan ak yow ma laaj la si say kàddu loolu daal moo ma yëkkati ma yaakaar ne daal su ma fi ñëwee danaa fi jëlee xol bu sedd loolu daal moo ma andi ma ne woon naa la ko yëg waxtaan si def nga jëf ju rafet ndaxte tey mënoon ngaa wacc sa kër nijaay ji dañ seeti feneen waaye defoo ñu ñëw ba sa kër nijaay ji kon nag tey man aw ma dara loo xam ne dama ko ciy ñaaw xanaa kañ ci kontaan aw ma dara lu ma ko wax man daal moom d'accord naa amul benn problème. am na sama xol sedd parce que nit ki moom amul lu dul mbokkam comme su ma jógee suñu kër bàyyi ñëpp ñëw samay mbokk liñ naan di olof naan li ngay dàq kaw ñu am dàq ko mu jëm si kër gi comme noonu la demee daal te kilifa yi ñooñu kilif te ñu dañoo judd bu baax doon ay nit yu baax kon dañoo war a bi si ñoom comme ñoom la ñu nekkee woon ñun nag jaar si tànk yooyu sama xol sedd na vraiment si li ma doon taal léegi man aw ma toog rek dama dem kër ga léegi bu sama nijaay gi nga nuyu ma ko rek ak sama mpañ. waaw na ko dégg. baax na xéwal ah. baax na jërëjëf ah. merci ok xéwal. sama bëgg xam may jooy ci el Nobel bi may xool. yaa ngi toog de. ah waaw waaye ana gan nga. man nga dem na sànq. maa toppatoo nga ko. ah waaw. waaye yow sa réegi neex na de. ah lu tax ba du ma ree. ah lu tax ba du ma ree. ah waaw man xale léegi dañ may def sa doomu bàjjen bi fi génn ba dem rek nga naan de jar na reetaan ak di leeral kanam naan du may def. lu tax ba du ma ree. ñun man xale léegi ni ngeen mel. waaye baax na daal. yaay. waaw. nouvelle bu neex. moom daal nee na tànku jabar moo ko tax a jóg. te nag gisoo ko fenn su dul ci kër ni jaayam fii ñoo xamal ma ko daal man tamit ma xamal ko ni ki amul benn problème ndax man samay ndigalu kilifa rek laay guy samay kilifa lu ñu wax man ci loolu laa def comme yéen dem ngeen ba ànd ci kan man aw ma leen lu ma ci ñaawtu daal xanaa di ci kontaan donc dëgg la li nga wax ju rafet la xam nga tey ndigalu kilifa nga war a wéy waaye nag danga war a xam ne kilifa jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam dëgg la war nañ la mën a maye waaye nag fi mu nekk nii yow yaay sëy ñun suñu waar woy na ba pare ginnaaw wax nga ma loolu léegi bu sa papa ñëwee man dinaa waxtaan ak moom. yaay daal bu ci am xel ñaar lépp loo gis nañ ko bay la ko suñu borom. waaw xool nga ay jikko. ay jikko moom doy na ma. melokaanam daal neex na la. melokaanam neex na ma. ah kon kay jeex na ba sa nit. sa loxo yi comme defal ni man defal ni sa loxo yi ma ngi ñëw ngi dem doxal bàyyi sa yéene damaa bëgg nga fi Nice. sa saling saling bunegi ak sa keseng keseng ale wutal sa saling saling ale gi ndax dafa xew nanga wut sa saling saling bunegi ak sa keseng keseng ale wutal sa saling waaye yow sax nit nga de gis nga de ah sama kooku de def ba mu ko këpp léegi
yaa xëy wax ni kana kat da ko yóbbu dem promenade ji avion la loué avion pour dem promenade ji dee da may nax rek waaye hay dem na dafa loué avion yóbbu ko dem promenade da ngaa bëgg ne kon Fallou tam ci jaww caravane ay pour dina dem waaye yow Fallou jaaxamal Fallou bu sanguwul nga xam ne takku na te nag joolaa la de dëkk ba la jógee te balaa mu fay jóge dafa takku ba dëgg sangu ba set mu door a ñëw Fallou de ñoo ko fi indi waaye ñu ne ëpp ñu leen yàlla la ko tax a wax wallaahi kon maa ngi dem man ay dem yow moo ko bay wéet naa maa ngi def ci kanam rek suñuy dégagement xam ne gars yi gis nga gis nga noonu mani xale bi ngay raas romb na la nga di ko jaay àllale xaalis la am dama bëgg nga ratt ko ba mu set balaa mu rëcc gis nga ko pour nga mën koo lekk nga ko mën wutal appartement waaw am na ko mën na ko dëgg la parce que yaram sax wane na ko soo tayee waaw sànq bu sànq moom beneen affaire la gisoo yére ak dàll yi gis naa ko am koy ne nag mu yóbbu la moom fu muy jëndee yére mu wutal la bu jëndal ay yére jëndal ay or luwel la appartement mu mëral la ko yëpp tout complet balaa mu lay rëcc nga lu may def bu ñëwee léegi-léegi ba ñaan ko 10 000 francs yónnee ko sama yaay 10 000 waaw man damay gént wala lan yoo xam nga li 10 000 francs dafa bëri dafa du daw kay yow ma leen nga wax ko ñaan ay millions nga may wax 10 000 francs xanaa 10 000 francs boo ko weccee sax mu jeex yow 10 000 francs la mën a def li ñëwee nga koy laaj ci loo ko laaj ñu jox la ko yor na ko xaalis la yor comme yaa wax tey bu ñëwee ma ñaan ko moom kii ñun yàgg koo topp fii bu ñu koo jot yow nga ñëw tey mu jege la profité balaa ma lay rëcc man nag looloo ma fi àndi woon nag boo defee noonu doo ko rëcc man nag maa ngi dem ci gars yi ci gor yi baax yi Allô, oui? Chérie, ça va? En français. Comment tu vas? Et en France? Oh, ici, il fait très chaud. Oui, il fait chaud, oui. Et ta fille, comment elle va? Ça va, moi, je vais bien. Oui. Oui, d'accord. C'est bon, il n'y a pas de problème. Ah, d'accord. Chérie, quelqu'un a tapé sur la porte. Peux-tu me rappeler, s'il te plaît? Salam alaikum. D'accord. Bisous. Maaleykum salaam. Waa ñii ñan la nii. Ma chérie. Bàyyi ngeen ma. Namm naa la. Namm naa la yow. Ça va? Naka fii? Ça va bien.
toogal nii yow toogal. namm naa la. namm naa la trop. mooy fi la ci loo ne. maa ngi nii rek. yaa ngi noonu. ça va. toog toog nii. ay yow namm naa la waaye ni ngeen ma bàyyee nii rek yéen it. bàyyi ngeen ma de yaa ñu bàyyi. ah ñun ñoo ñëw suñu ñëwloon doo ñëw. wax ngeen dëgg sax wax ngeen dëgg. moom suñu ñëwloon doo ñëw. wax nga dëgg de. yàlla la ko taxawal. yow def ngeen ba mu baax nag. nii ah bi. ah yow nag da ngeen doxee naan xaaral ma mel ne ngeen naan. ba njëkkaay mer. maa ngi ñëw. waaw. fu léegi de. yaa ko li may wax. ay maa jommi man. wax naa day bette. ay. ñu ko fi indi sax lii amuñu ko. jaagar naa. li ngeen naan. maa ngi ree sax man. yaa naa reen. ci nga xam ne ñu ngi dëkk ba kenn xamul lu mu mel. ak mbuusoom ak sërëm bi càq yu bëri. waaye de xool ko léegi. waaw loolu la. ñun ñoo ko ci dugal. ah roy leen ne. bopp nañu lees nga xam gis naa. ay sama gars yi nangu naa leen. ci yéen daal mooy loolu. ah yow daal nambal bi fii la ëppee. bàyyi ngeen ma lu tax loolu yéen war leen ma bàyyi. waaye yow. yaa si jàmm. maa ngi ci jëm doom nangu naa leen. naka tàngoor gi nag. gis nga. ah merci suñu waay. kap gi moom. beneen affaire la. à notre retrouvaille. nangu naa leen. ça va. ay yow. tey moom kontaan naa. lii ñoo la gën a kontaan wax nañu seet si la. wax ngeen dëgg. waaye yow. vin blanc sax ngeen naan léegi. loolu da ngay gis. yéen a ngi may tooñ nag te yéen xam ngeen ne ñun suñu makk bi moom vin blanc rek la xam nga ko. bu muy doog a ñëw kenn naka doon bañ. bu ngay doog a ñëw waaw boobu xaw ma woon. léegi da ñaan na. boobu xaw ma woon. jotaay bi neex na trop. daam nag leneen li ma leen bëggoon wax. ba jàmm la. jàmm la du jàmm. comme boobu gaawee. ah. ma dama ëmb. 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 yaa ëmb la la wax. yow. yow yaa ëmb yow. waaw ma damay jommi wala la. booy ki la war a ëmbal sax. Pape. yow de loolu bu mu génnati. yow waxal ak kii. Pape bu mu fi génnati. yow nag Pierre. won na ko fi mu ko génnee delloo ko fa ba mu sës. Pierre moom laa doon jokkal sànq bi ngeen di dugg si. ëmb bii Pierre la ko ëmb. Pierre moo moom bii. Pierre dafa weex yéen it nag. ma ne lu ne am na fi. Pierre moo moom bii. ma ne moo ko moom tey moo ko moom ëllëg. waaw bu xale bi juddoo mu ñuul nag yéen itam. nga diw ko xeesal. jeex tàkk. këpp ko périg ñu foto ko yónnee ko ko. fii loo gis pexe la. ñàkk pexe la. waxuma la loolu sax. yow Pape mii nga xam ne. fareeram balaa fendi maa lekk na ko ba toog. wax naa ma Pape moo la biiral. am na li si des. néegam bi nga xam ne guddi ba guddi la fa am. man daal. yow teranga bi nga am si Pierre. nga war ko bañ mu demee nii. loolu mënul nekk waaye. kon day yomb trop sax. mënul nekk. Pierre moom doom bi tey moo ko moom ëllëg. man yow daal Pierre la tax a mel nii. li nga am ni yëpp Pierre a tax. kon nag biir bi ne Pierre. waaw. ne Pierre. ba bee ko moom de moo ko moom tey moo ko moom ëllëg. teranga bii moom mënul demee nii. kon day yomb trop sax. yow kii bu doxee tey ba nit ñi di ko xool. xam ni Pierre a tax. yàlla ak tubaab bi de. Pierre a tax. ki nañ ko réfléchir mémoire bi waaye. ki day nelaw. day nelaw.
ba du lay sonal ak ay jooy. bëri jooy la def xale bi lexem yi ngeen day dafay jooy guddi bi yëpp du ma nelaw dara daa rafet moom. cey ngay daa ñëw rek boo mooy da ngay bàcc nii. may bàcc lay bàcc nii sax. sama lay tay doom bi lay taay. lay taay dafa xew. xanaa am loo jënd couche agité yi. man loolu yëpp waxuma ko sax bàcc bu mu xewee xaw ma ban 1900 la ak maa ko gëj a gis kuy bàcc ku jàmm daloo ko di man maa waar Pierre yëngu ko. Pierre de bi ma gëj a dëgganteeg moom mooy keroog bu ma amee doom mu am ku ko oo xaw ma kan moo ko fen ne ko damaa am doom bu ñuul kuk Pierre mu oo ma benn yoon keroog la ma Pierre gëj a woo ba tey Béni ay waay kii def na lu ñaaw di waa ma ne balaa nga nekk di jànkonte difficulté yi yëpp doo jël xale bi rek yóbbu ko sa dëkk bu ko defee nga noppal nga recommencer sa vie à zéro. waaw. nga mel ni nga meloon. loolu de mën naa ko def waaye kan damay xaar kii mu amee ay 6 mois sax ki dafa ndaw trop. waaye nag moom balaa 6 mois di jot de nga sonn daal leen na xam naa ko. waa ñun nag amuñu toogaay. toogaay moom ñooy dem. dégg nga dem waa. eh waay merci waay. teen lu si li nga jëlee sama doom bi couche aiguë basique na te nga bay morso yu koy couche ni nag. waaw kay jërëjëf. dinañ fi ñëwaat nag. waaw baax na. mu doon ci biir capar yëpp. gaaral ne taxi bu yàqu. maa kontaan. ma ne ba dab ma man. ki jógee si ñaayi fële village bëgg a ñëw ëpp nit ñu lees moo tax it. yëkkati mbagay ba sut portemanteau lii de bu ko daluloon ma rus duut nañ ko de. man ooy datu jam moom moo dal sëy man ma jógee toobar ñëw fii ku def ba mu baax mel ni yow sol dàll bu guddi bi ak pantalon bi ma def greffage moo mu ne maye dama sëy man du ma dem sëy léegi de ooy datu jam kat damaa xam ne taaru jigéen sëy looloo tax rek ma bëgg a sëy waaye daal man su ma sañoon nga xaar ba ci kanam ndax mu nekk nii moom car macha allah ni nga mel nii soo génn boo ñu daal gis la defaral loolu loolu laa gis dala bu mel ni nga sol waaw baax na comme yéen daal ni ngeen ko gisee man damaa dikk rek ñoo wax leen ko balaa ngeen di ko def di ma mere ak yooyu looloo tax tonton André salaamaaleykum waa kii kanam may waaw man ça va namm naa la toogal sarba du mu demee sama may naka dëkk ba mu ngi nii ana sama gars yi ñoo ngi fa sama waa kër yaa nga fa ñëpp a ngi ci eh jàmm may namm naa la de maa la raw ça va ça va ay nu mu bàyyi nag yow it bàyyi ma la xam ne rek jot bi la ça va bien Charlotte naa Charlotte yow lu xew xoolal ni nga mel yaa ngi nii jeex tàkk tàkk kenn xamul looy nii lu xew may yàllaa la indi xam nga am sa problème te amoo koo ko waxal metti la trop may xool sama kër gi ni mu mel man kenn gis naa may coupé nañ ma courant coupé man ndox te borom kër gi sax dafa ne findiment bi naa ko abal këram ndax fay ma yàlla dama sonn xam nga lu métti mooy nga am sa problème te amoo ko ko expliqué man loolu ma daal yàllaa la fi indi bu ma amee doom ba léegi sama activité yëpp a dagg Pierre bu mu déggee ne am naa doom Pierre ci la daal lépp li ma doon yónnee amatuma dara man xaw ma fu ma jëm waa Charlotte yow lii yëpp moom la mënee daal nga toog fii rek ni yàgg jéemoo fàttaliku xaaral ma jéem a dellu dëkk ba ah te doo jéem a dellu dëkk ba ba xam may dëkk ba de mënuma fa dellu ba may jógee toogoor dama leen damay dem kap pour liggéey xam naa loolu ma ñëw egg si fii lii dal ma man nu may demee toogoor sama waa kër ci man lañu yaakaar kon yaa ko waxal sa bopp nii nga sa waa kër yi ci yow la ñuy yaakaar te yaa ngi nii Charlotte yor fi ay quelques bagages sa frigo yaa ngi nii sa matériel yaa ngi nii jëlal si bagages yi jaay quelques bagages fexe noo lijjantee sa courant bi dellu si ah defar say jus di dem jaay moo gën toogaay bi nii comme liggéeyoo dara ah soo defaree sa jus bu ngoonee
nga dem jaay toogaay weesu nañ ko jigéen bul toog rek ne góor a ma war a jox non non man contre naa loolu góor day daan doole jigéen daan doole mu andi kër gi gën a neex ñàkk waxuma du fa jege de waaye du gaaw dégg nga jéemal góorgóorlu te def lu ma la wax nii. dëgg naa bu baax may li nga wax xam ngeen lii idée la man lii xalaatuma ko woon sax comme demee na nii bu ngoonee man dinaa seet sama benn bagage bu ma jël yóbbu ko dem jaay ko ndax ñu delloo si ma sama courant bi ma mën a tàmbalee sama jaay bi. loolu de boo ko defee ma kontaan ndax jigéen moo ma tudd toogaay dégg nga kon nag maa ngi lay bàyyi. yaa ngi dem may waaw xam naa ba taay rek. waaw man même ne dafa ne ma jël sama frigo sama kii dem jaay ah man personnalité bi ma amoon fii ci kaw rus naa jël sama benn bagage ne damay dem jaay man kay li may def mooy ah xanaa ba demati ci François nga xam ne yàggoon na ma toog bu ma demee expliqué ko sama problème xëy na dina ma jox. ma ne xale bi ngay raas romb na la nga di ko jaay àllale toogal man du bëggee maay paa yow mbëggeel du jaaxaan jarul fooy. François. waaw Charlotte. na nga def ça va naa def. ça va. ça va. yow laa doon jëm si nii de. ah bon ba jàmm. jàmm la du jàmm. ah. waaw man dama amoon problème 30 000 dañu coupé sama courant bi léegi ma ne woon xaar ma ñëw seet la ba xam di nga ma mën a jàppale comme ça ma mën a lijjante ñu indil ma sama courant. waaw mais c'est problème. ah xam nga ni sa problème moom sama problème. dëgg la te xam nga ni yàgg naa lu tax mais 30 000 moom du benn problème mais nag day am nu muy demee. nu mu fay demee. waaw mais am nu muy demee rek nu muy demee. amul problème amul problème. ah waaw. suma woyofee lool nga ni dama ñàkk fayda ma jaar ci digg wax ni ma ko gisee nga ni dama ñàkk kees te woyof lool. koŋ-koŋ. waa kii kala ma daal. Ouais, ça va. ça va. Ça va bien. gëj nañ gisante kay. Ouais, ça va. ça va bien. Amoon na bàyyi la. bàyyiwuma la xam nga rek nu fa demee la. Ça va. ça va bien man daal te dama ne dem leen seet si yow. Ah bon. ok dama am problème sama kër ndax dañ ma coupé courant coupé ma ndox. waaw léegi ma ne xaar ma ñëw seet la ba xam di nga ma mën a jàppale même bu dee 30 000 la ma fexe ni ñu may lijjantelee sama courant waaw. waaw mais loolu amul benn problème. ah. oui loolu du dara suma rek mais comme yàlla doon yàgg naa toog nga takk sama biir ak yooyu ah mais 30 000 leer nu muy demee de. nu muy demee. ah mais xamoon ni muy demee mooy ñu doon borom xel xam nga boo la jaralee rek ah sama loolu la fekk nag arrangé ko trawul quoi yaa xool bu la arrangé ñu dugg ci biir waaw yaay choisir rek ah parce que ñu ngi fi daal. amul problème. d'accord na dégg ci biir. dëgg gi tey mooy jigéen ñi nangoo du nu des gannaaw gëm li nga doon xam li nga bëgg ñaari loxoy tàkk ruuy te mooy tàkk sa. man de borom crème bi laa bëgg borom crème bi laa bëgg borom crème bi lu muy jar borom crème bi moom laa bëgg borom crème bi ñan lay borom crème bi lu muy jar. ah borom crème bi jaayoo. laaj ko am na ci jeex. bu beneen ne ngay indi ci jeex dëgg laa baax na te baax na. yow niroo bu neex crème de daal sa boy jox bisaab bi loolu jox rek baax na waaw non jox ñu ne waaw ku leen ko joxee nii sax moom man daal boo paree nga wax ma fi nga dëkk quoi bëgg naa xam sa yaay. bëgg naa xam sa yaay ndax man borom crème bi laa bëgg. nga jaay dem jaay dem nga jaay dem. waaw bëgg nga xam sa am nga comme que léeg-léeg ñun dañuy dem ay football ay daw yooyu dañuy soxla ay crème quoi ma ñëw commandé sa kii quoi looloo tax ma bëgg a xam.
lay jaay Dakar am na waaw. kerem bana am. am na Dakar am na bisaab am na buy. am nga benn xala benn xalaw. ndeel nag waaw borom kerem ñaata sax borom kerem waaye dañuy jënd boo dee jaay dañuy jënd mais dañuy wax lu bëgg mais man sax damaa jënd crème yi sa crème yi loolu ma bëgg ma yi quoi. jënd rek bàyyi dañuy jënd kaay. garaaw jaay xoolal jaay léegi jaay ñu garaaw ah ngay mer nii kaay nii rek dan lay tooñ rek booy ngay jéem a sekk non garaaw la ci ama may def garaaw waaye yow ngay jéem a sekk waaw wi ma garaaw demal waaw booy sama fukki ma ko may nag mais ñàkk ko boo ko toppee am dara mais xale bi dama ka war a dox de xale bi kay booy lépp jàmm waaw booy yëgañ dem booy boo ba léegi gaan yow dama jaay yor crème may dama sonn bay bëgg a dee gis naa loolu sax waa sax loolu kontaan naa de waaw waaw bu baax sax ndax changement bu ma gis nii moom kontaan naa trop trop dëgg la changement am na ci biir kër xoolal ba ma daan dugg si sax maa ngi romb ay xale yu góor toog si bunt bi di oo benn xale naan ko dañ koy yónni jënd ndékki automatiquement sama xel dellu si yow encore te ngaa jéem a def fi table ju ndaw jaay sa ndékki comme ngoon bi ngay dem jaay kii nu mu tuddee crème suba si balaa ngaa taal añ nga jaay ndékki boobu tam beneen solution la may waati nga idée saa soo fi ñëwee rek man danga may indi ay solution kontaan naa trop gis nga bu ma jaayee ba nopp marché laay daal di jubal dem jël samay sow suba fajar incha ma commencé jaay ndekki xoolal maa ngi dem nag aw ma toogaay tey moom damaa yàkkamti aw ma toogaay rek doo fi demee nii nag foog ma jox la jus nga yóbbu ko sama chéri bi dinaa la jox jus nga yóbbu ko sama chéri bi doo fi demee nii de ma woyo feelool nga ni dama ñàkk fayda ma jaar ci digg wax ni ma ko gisee nga ni dama ñàkk kees te woyo flool wuute naa ñàkk fayda jaar ci digg wax itam waaw yow yaa jaay lu nekk yow Modou booy baax xamee ko booy jaay ni loo am ndekki lay jaay am naa spaghetti am naa petit pois. booy man de dama lekk am nga soo soble sama soble amul. amul. sandis nag am nga kiwis booy kii ma dañu faale moom nii la mel de moom foo ko fekk day ñàngal rek nga wax ak ñun boog yow lan la da ngeen ndékki. ni ndekkee moo tax ñu wala man sandis laa bëgg bu ànd ak nen da nga def ci poobar waaw jaay ma da nga def ci poobar waaw dafa war a sant booy bi mais grand c'est pas grand da may gaañ waaw booy mu gaaw damaa xiif waaw gaaw da nga jaay ma café boobu waaw dëggal mburu mi dëggal mburu baax booy lu tuuti li du ma ko jënd de lu tuuti li du ma ko jënd mburu mi juróom lay jar waaye ni koy kenn ko naan bàyyi diwal lii mu tooy diw ko saraxoo ñu ko dañ koy jënd dañ koy jënd waaw xool lii mel na ku may sarax gaay dem bëri ci xool li ma jaay waaw mais lii man lii soo ma ko jaayee dama la koy delloo de lii la sa café gi nga xam ne xaaral nga rax lii sabu daal ndoxu suukar a boy waaye yow baax na poobar bi waaw amul poobar booy li poobar ko gaañ ba mu saf ana poobar bi maa bëgg nga poobar ko dafa am poobar poobar amul dara te booy sa lépp baax nii la mel booy lii safu dara xamul na doon ay garab sa café sedd gi wala bu ko mburu mu ndaw mi ñoo ko def sax dañoo romb fépp ñëw fi te ngeen dem moo gën. ñu ngi ndékki leen man. xoolal grand yi ma ko ñor ba. xam naa doxaan rek nga fi moo la. mii kay bàyyi ko mu toog fii xam naa ndékkee ko damay la sax nga ndékki
nekkul amul problème merci merci. merci beaucoup sa liggéey bi neex na trop. ngay mel ni mburu la yow da ngaa war a bëri ci babal gi. grand bu ñuy fay sa yoon nekkul. loolu la nga topp ma waay gars yi. wala léegi sax dafa nekkul lii kaw suukar lii sama poobar sama. waaye ñaata la. jox am na naa la jox 100%. waaw fàtte nga. sa nekk nga xam ne laa jaay vraiment ndekki li neex na bari na quoi. neex na waaw macha allah. merci beaucoup. mais nag kontaan ma ci ñi fi jugee quoi parce que dañu bëri wax te am na place jaayukaay yoo xamante ne wax ju bëri àndul ak moom quoi. parce que yow jigéen nga da ngay liggéey da ngay daan sa doole ñoom dañ la war a jàppale ci loolu quoi waxuma la dara ñu cek xaw ma danoo cek xaw ma lañu def seen tuba yi ah wàcce ko ba ci seen xottu taal yi loolu naa sul quoi nit da ngay joxe bon exemple ñu xam ñu mën la roy ci yow quoi mais yow ci li nga nekk ni man kontaan naa si yow quoi waaw ndekki li set na xam nga jaar na yoon neex na kontaan naa daal. dégg naa baax li nga wax man daal maa ngi jégalu ci dérangement bi. xam naa ni moom dañ la déranger. non dérangement bi amul problème parce que ñun xam nga yàgg nañoo gis nit ku ne quoi. amul xale yi dañ maa fàtte rek barki yàlla xale yi moom dañ maa sonal rek. amul problème man sama bos ñaata la. 250 la. 250. bëggoon naa xam tur bi naka la man Charlotte laa tudd. Charlotte. waaw. mais Charlotte da nga ma neex na parce que li nga comporté moom neex na ma daal sax na ma dinaa fi ñëwaat comme ça ñu ngi waxtaan quoi. amul benn problème. ok naa fi ñëwaat tay incha allah. amul benn problème. merci beaucoup. kontaan naa de. ah bon. di nga sañse nii. man si sañse laa dëkk. def nga loola bu loolu. ah bon. xam naa si sañse nga dëkk waaye bu tey bii moom ah. jar na lu ne bañ nga mer rek. gis nga. man boo kontaan rek kontaan naa. gis nga. waaw. damaa bëgg nag nga jël bit bi ak kay yi tegal ma ko fekk xam nga yow. aw ma benn jour boo xam ne mën naa toog ak yow waxtaan ak yow bu dul dimanche bi. kon nag dangay teg lii ñu mën a waxtaan du noonu. waaw loolu moom sama xol seet na si parce que tey mu dem grand place ñoom kabal jëpp sama duñ kon ma toog ak yow tey daf may neex. waaw man daal bu defee bu d'accord yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm. mais am na sax lu ma lay bëgg a laaj parce que dama toog bii si guddi sama xel nekk si trop quoi. sa copine bi nga ma doon wax te nekk Cap Skirring. ah Charlotte waaw waaw waaw. mais yaa ngi dégg émi problème. waaw. mais mi ngi si jàmm quoi. waaw mu ngi si jàmm. bon dama la gëj a dégg nga may expliquer ay nouvelle am ak yooyu. waaw mu ngi si jàmm xam nga bu ko leen woo temps yee demoon naa foofu. waaye bu ma demee. fekkoon naa ko ci ay jafe-jafe yu métti. ba ma ko xelal naan ko nit yi nga jéem a jaay yooyu ndax jigéen moom gis léegi ba tey comme yow yaay sama kilifa te bëgguma def loo dara loo xam ne damay dugg ah ma lay ñaan boo mën bàyyi bëgg naa ko dem seetaan daal temps yi. waaw loolu rafet na parce que man moom lu baax soo ko defee ma si ànd ak yow ndax sama papa daan na wax naan nit gis loo nekk rek ne doon lu baax comme sa xarit la te yàlla boole na leen dem fa di ko digal te di ko dugal si lu baax dafa am solo ndax àdduna bi loolu rek la moo fi nekk nit ki bu la yàlla boole moom del dem di waxtaan ak moom di ko dugal si lu baax su ngeen mënta waxante dëgg mënu leen ne fante lu baax tàggoo rek moo si am solo man nag am na yoo xam ne ba ma si tàggu sama xol day sedd ndax lu baax boo si nekkee man sama xol day sedd si loolu bu dee loolu rek moo la tax a jóg man toog na gën a góorgóorlu te na gën a nekk si lu baax te it nay def lu baax ndax jamono yi ñu toll daal def lu baax daal mooy tax ak lu baax loolu moom kontaan naa si trop. waa chéri ba tey man damay dellu di la sant ndax umpalewu loolu ba ñu séyee ba tey mosoo maa bañal dara lépp lu ma la wax te bisu suuf ba ngoon man daal maa ngi lay sant di la gërëm suñu sëy bii yal nañu yàlla lafal cat ak seytaan te mosul bi si làmmiñu gaay jeex na teg kay. ah mais kon yow daal amoo chance da nga ñëw fekk lépp jeex. ah mais grave man loolu laa doon ñaan yàlla su ma sañoon lépp di jeex chaque jour loolu laay ñaan yàlla quoi mais nag bon ndékki li ñor na ma mais am na leen loo xamante ne moom mu gën a ñor lu bokk la ndékki li daal que ni tànk dëgg moo fi indi pour mu dugg ci waxtaan ak yow bon dama xam ne jigéen nga bon yaa ngi daan sa doole yaa ngi bëgg leneen ci sa àdduna mais li ma la indil nii ak loolu mën nañoo ànd ndax man mbir sax na moom la
mais lan la li ma la wax daf la neexul wala li ma la wax daf la jaaxal. dara jaaxaluma ci Modou man dama ñëw damay liggéey ndax defe naa liggéey bi moo gënal ci man samay jaar-jaar man mbirum jëkkër daal waxuma ko woon. ah mais mbirum jëkkër ci say mbir la bopp parce que taalu jigéen sëy la jigéen da nga war a sëy parce que yow fu ko toll nga sëy toll nga ci war a am jëkkër wala toll nga war a mën a gérer sa kër xam yow yaay kan mais góor ñi nag dafa bëri te wuute te man su ma sañoon su may waxtaan ak yow ci loolu doo ma féetale ci côté boobu ndax man bokkuma ak ñooñu. Modou man fii amu fi ndey amu fi baay. mbiri ndey ak mbiri baay bu la jaaxal parce que man mën naa la jëkkër mat naa la ndey mat naa la baay soxna rek moo ma yitteel. man li ma bëgg rek mooy bëgg gi ma la bëgg nga bëgg ma bëgg ko raw li ci des lépp amul problème man mën naa ko gérer benn problème. gis naa ne li ngay wax ñor na la comme demee na nii amul problème. waaw d'accord man léegi comme ça yow man dinaa fi ñëwaat. dara gënul neex lii non non bëgg la bari doole dama dof am lu ma dal am bëggeelooy sama xol bi la toog naa def naa ba mu baax toog dina xaar ba léegi. non mais kontaan naa ni ma la fekkee kontaan naa ça va bien. ça va bien merci. yaa ngi jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. mais ba wéetaay bi sonal la. wéet naa trop chéri xam nga loolu wéet naa trop. waaw delluwaat ji ñu wéetali. yoo kay loolu nga war a def. oui ça va nu mu demee. ça va. ana ren bi pare na. pare na waaw. waaw kon defaral ñu def xaaral dugg ci biir sumeeku. waaw dugg ci biir sumeeku. yéen déglu leen ma wax leen li ci bëgg. déedéet doo ko dagal sa bopp nag xaar ma dagal la nag yow. ah bon. merci. yéen a koy dagal sa bopp. ah jàmm nga ko ba mu baax de. ma ne nii laa bëgg kontaan naa si yow de franchement neex na bari. seen nen bi. ne. neex na bari kontaan naa. merci. chéri bu ma xamul fii quoi xam nga coono yi moo ma jàpp quoi mais neex na bari. chéri bi nga def neexuma de. non neex na bari neex na bari neex na bari. ay def si loolu nga naan. li mu jaral góor mbaa mu jaral ko jigéen lay wax wuy bëgg fa délicat. oui chéri. ay chéri ñoo dana bëgg lu yomb trop chéri moo gën ci biir nga xelal ko sa bopp. waaw wax nga dëgg mais nag liggéey bi heure bi jot na quoi. waaw wax nga dëgg wax nga dëgg wax nga dëgg. comme nag liggéey quoi. wax nga dëgg. mais yàlla génn fii si bëri. waaw gis nga chéri xoolal ndox mi doy na. waaw c'est bon baax na baax na baax na c'est vrai c'est bon baax na. mu demee nag. ça va. non yow maa yow nga si jàmm. waaw yow naa ci jàmm. ça va. chéri may bàyyi dégg chéri maa suko bi sax rek. ah c'est bon c'est bon c'est bon baax na baax na baax na c'est bon. chéri li ma liggéey nag yow yi. waaw mais damay liggéey xam nga lu jot a bëgguma tardé quoi. wax dëgg la. bëgguma tardé. ii mer naa nag de ndekki woo dara. ah mais waaw balaa ngay dem. xale yi bañ ngaa xool nag ci yoon bi de. non non du ma xool kenn du ma xool kenn. waaw ba si kanam ah. waaw d'accord. Thank you.
waay. ñoo ngeen. waaye yow yaa ngi fii rek. ah dañuy wutal sa tubéy ji nii rek. naka sa waa ko ñu nga fa. sa borom waaye yaay xaaral waxal sama maam waaw mère ana xaalis bi ma waxal nag. yéen da ngeen a tàmm xaalis doo leen def ndànk rek daf leen ndànk maa nga naan joxal ñi seen xaalis yéen yaa leen ko tàmbali ñi yoroo leen dara jox leen seen xaalis ñu dem. am leen dem leen doxee ci biti dem leen fa dem leen jënd li ngeen di jënd. waaw ñii de. boo leen gisee seen yaay ni da ngeen di mel ni ay tànn bàyyi leen ni ngeen nekkee yoroo xale yi de yar leen nag. deet nag dañu yaru dañ maa dëggal kat. waaw yaay xaar ma wax day moo tax ma dama ñëw rek pour ñu waxtaan. ndaxte fukki at ak ñi may sëy ak sama jëkkër te ba léegi amaguma photo te dama ne woon comme ni ma la ko waxee neewoon naa la naa jël xale yi yóbbu leen ndax sama jëkkër xam leen boo léegi yow nanguwuloo. ay doom li nga wax ni dawloon na sama yaram yow boo ko defee nii naka nga ko mu ne doo say ngir yàlla tax ndegam daf laa bëgg waxuloo ko woon tey nga egg ba su tey nga bëgg a yóbbu xale du tas. damay bañ mu dëgg ko ci noonu ni ma am naa ay doom. wax dëgg yàlla damaa ragal nañu muñu noonu bàyyi noonu mu topp la ci ni nga nekkee yow nga topp ko ci ni ngeen nekkee yàlla ñëw may leen li ngeen di kii dëgg nga di ba waaw bu ko defee. comme ire ngeen ma ko gitu ko ngila man ataw ma manji Charlotte aw ka njaat moom lay jàkk aw ka njaat moom lay jàkk ñaa jam jaba bukan ak tigere aja ñamati ngeen wacc ko ngeen déet jàkk mu kaan moom aw ka njaat moom aw be ka kayen bi sey bu yeba biya aw ka njaat bi yeba biya ñaa aw be ngole nu noken bay nji fay manju ñaake jàkk mu kaan moom aw so fe mi tay mana lambe ni arambe ni jaat fa njàkk sum jaate mit amoru de ma legen chérie li may def nag yu maa ngi fi wéet bay bëgg a ne man maa ngi entre télé bi salle bi néeg bi ak album bi lu may def. ah oui ah mais yow soit bu fekkee am na ku fi jaarul liggéey nga jël ko moo gën nga nekk fii di wéet yow kase man loolu gën a lu ma daal comme damay guddee wàcc dëgg la mais nag foofu nga ku lay wéetali quoi. chérie man waxu bon waxuma ko de ndax man liggéey jaaxaluma. liggéey jaaxaluma. man li ma bëggoon mooy chérie. te takk ñaareel. ñaareel. waaw. non Khadija yow tamit xam nga newul sama xel man affaire yu ñaareel musuma ko xalaat bul jéem a sax xalaat yow affaire yu ñaareel parce que man yow day nga ma man mën a takk bu indi fii yow day nga ma benn jabar rek baax na ci kër mais ay ñaareel ñetteel yooyu day indi ay problème rek loolu moom booy bu ko sax xalaat di ko wax quoi franchement bu ko sax xalaat di ko wax quoi. chérie 10 ans ngi ni ñuy sëy te ba léegi man aw ma fi doom xëy na bu yàlla defoon nga takk ñaareel ngeen am ci doom ah. man bi ma lay takk doom taxul dama laa gis bëgg la fekk la ngay liggéey di daan sa doole ma jëlee la foofu indi la fii pour bëgg la rek yàlla tax question ko affaire doom mooy yàlla mooy maye doom ñun mayu ñu suñu bopp yàlla moo ñuy may. waaw dëgg la li nga wax yëpp dëgg la mais gis nga doom dafay décor ci biir kër gi dafa rafet. loolu lépp bis bu ko suñu borom tuddee rek dina am quoi loolu moom bu ci sa xel bu ci am dara loo ci xalaat loo xamante ne. waaw comme ba léegi amagul man daal damay insisté man li ma bëgg mooy na nga takk ñaareel te gis nga sànq bu may féete album bi gisoon naa fi benn xale nit Maya sa cousine bi. non Maya. chérie dëgg naa Maya xale bu baax la. waaw mais xale bu baax la mais yaa gën a baax. yow teraanga bi ma ji yëpp man ma dem di def leneen. chérie kooku du ci dara man loolu sama warugal la sama warugal la. man li ma bëgg rek mooy na nga takk deuxième femme. ah comme yow insisté nga ci da nga wér amuñu doom da nga bëgg ma takk ñaare amul problème mais nag nu ma koy doxee moo may jaaxal naka laa koy doxee ak teraanga yi nga defal sama ñoom nijaay sama ñoom paa ñoom ñëpp ñu wëlbati quoi di ma may seen doom dina diis trop daal dina diis. franchement loolu dara kooku du dara pour nga dox ko moom yomb na ba dee. amul problème léegi su ma dee naa jéem lu ma ci mën rek ma dox ko bu neexee yàlla.
maaleykum salaam. waaw sama nijaay. Modou na nga def. naa def nga ñaa laa gis. alhamdulilah maa yaa ngi si jàmm. maa ngi si bu baax. waaw nijaay nii baax na ci di yenn saa yi ngay doxantu baax na ci trop. parce que oto bi boo ko toppee da lay sonal rek. loolu la sama docteur bi wax. waaw baax na nee na ma saa yu ma toogee ba si yàgg rek. naa jéem a tàll sama tànk. waaw nii moom am na ci solo ana sama yumpaañ. ñu ngi fa. baa mi ci jàmm. ñu ngi si ana jàmm xale yi baa ñëpp a ngi ci jàmm. alhamdulilah. waa nijaay man nag dafa amoon loo xamante ne daf ma yitaloon lool ma ne woon naa ñëw waxtaan ceeg yow. mbaa jàmm la. waaw jàmm la nag jàmm la kay. jàmm ju neex la alhamdulilah. waa sa doom jooju Maya. kan Maya. waaw ah lu mu defati. waaw non deful dara nijaay deful dara. man maa bëgg a ñëw waxtaan seeg yow rek. ndax franchement comme sama rakk la sama lépp la. te war naa koo mën a jël comme soxna ma ne woon naa ñëw waxtaan seeg yow donc vraiment nga may ma ko comme soxna quoi. nga ne. waaw dama ko bëgg comme jabar. da nga ko bëgg comme jabar. dama ko bëgg comme jabar waaw. mais Modou. waaw xam nga ni maag sa yaay ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la moo napp jox ma. dëgg la. bon nag lépp loo soxla kër ga. mën nga ko am. mais nag loolu du waxu mbedd. du waxu mbedd dëgg la na nga ñëw kër ga ñu waxtaan si. dëgg la te soo àggee nga nuyul ma sa yaay dégg nga. waaw baax na waaw dina ko dégg. waaw kay jërëjëf. chérie, vraiment je suis content aujourd'hui dama kontaan trop. soo sànq maa ngi géex di géex rek. mais su bu kañ ne bi nga ma toogal. dama lekk mosuma lekk bi. ah bon. billaay. yaa joxe dépense moo tax ma togg ko mu neex boo ma joxee junni rek ma teg si beneen junni. ma def ko mu baax. d'accord bañ rek nga mer. mais rek am na lu des de xam naa. mooy la. ataaya bi du ma ataaya du ma ataaya. xam na ni ataaya rek laa am su ma la waxee dinaa la ko defal rek dinaa ko def mu neex. loolu gën naa ko nag parce que depuis balaa ñëw kër ga. yaa na ngeen def. sant yàlla rek. waaw yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah. naka coono yi Mbaye na nga def. ça va bien. ça va alhamdulilah. ça va ana xale yi. ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñëpp a ngi si jàmm rek. waaw man dama ko nijaay dama ñëw ñu gën a waxtaan daal ndax keroog li ma la doon wax mun naa ne moo ma tax a jóg ndax ñu Mbaye dañuy soxla moo fi indi mais yaa nii sama rakk la war naa kaa mën a jël comme soxna bëgg naa ko comme soxna bëgg naa ko mu yëkkati ko ci kër ga yëkkati Xadija moo ko nekk loolu daal moom laa ne woon naa ñëw waxtaan ak yéen ba xam yéen ma laaj la lu ma seen xalaat yéen. jërëjëf sa doom li nga wax ni xalaat bu baax la daanaka moo tax keroog li ñu may dogaale si yoon bi ba li ma waxoon ma yaa ma ne la fii wax boobu du waxu mbedd na la assisté bi fii man nag am na loo xam ne daf ma si xaw a jaaxal loolu kër gi sa kër la loo fi doxal ma dal incha allah sa yaay moo nàmp jox ma moo nag kër gi sa kër la fii la nga amee yow mais yow sa bànneex sama bànneex te xam naa am na jabar bu lay toppatoo te dëkk bi yëpp a si wax kon nag ragal naa suba ne la ko utal uju te xam nga jigéen ak uju dëgg la waaw yaay li nga wax dëgg la ndax sama soxna su nekk ci kër gi de dëgg yàlla bu baax la te déggal na ma su ma woon dara lu ko taxaay waaye nag boo gisee ma jóg ñi te ñëw xalaat yëpp ci moom la jógee waaw xalaat yëpp ci moom la jógee moom moo la ne nga wut ñaare parce que damaa tudd ba guddi mu yee ma jóg ñu toog waxtaan mu xamal ma ne am nga ay mbokk te Maya sa doomu nijaay la kon war nga koo mën a jël kii ko fii kër gi ñu ñaar ñu bokk nekk xalaat bi ma lay wax daal ci moom la jóge loolu moom du ci am dara loo ci yaakaar lépp moom moo la ne wutoo ko uj wallaay lépp moom la mu dégg jigéen yu baax yi nag noonu rek la ñu war a mën saa yoo demee bay nga xam ne fu mu ne nii bëgg nga sa jëkkër daal di féex donc mu la wutal ñaareel mu toog si wetam. kon yow da ngaa bëgg a ñaar. wax bi du waxu tey. ah dama leen laaj rek ah dama xam ne kooku bu ñëwee si kër gi lu ma mën man mën naa lu ko raw kon jarul ñu dikk. dégg déglu si suñu wax doom parce que xam naa dégg naa lu mu wax.
naa lu mu wax lu baax la waaye de man lu ma si jaax jabaram ku baax la loolu daal la ma si jaax ñoo ko déggal loolu. ah comme que loolu la wax kañ baax na. comme nee na daal moom moo ko yónnee kii Maya xam naa nag Maya tamit ku baax la su eggee na nga waxtaan ak moom bu baax. su déggalee kañ man de damaa sëy. ah Ndiaye loolu moom bu leen di am dara lu ngeen ciy xalaat moom amul benn problème déjà moom dèjà amul benn problème bu leen di am dara lu ngeen ciy xalaat. fii nag comme ni ma la ko waxee rek man du ma nitu caaxaan su dee jabar nga bëgg suba naa la may jabar. waaw Ndiaye li ma wax tamit dëgg la mais nag yow li nga bëgg rek man loolu laay def te man loolu moo nekkoon sama xalaat tamit parce que yenn xumbaay yeeg yenn yi jaru ko su ma soñoon tey bu ngeen ma ko mayee muur ko mu ñëw lépp moo mu gënal daal. man ne la dinaa si waxtaan ak sa baay suba ma yaa sa kër lay fanaan. incha allah. waaw lii loo si xalaat. loolu de xalaat bu baax parce que man buñ ma doon indi pour ma sëy si kenn yéegalu ma kenn waxu ma dañ maa jékki-jékki rek naan ma kaay nga dem sëy te noonu laa gàddoo sama bagage ñëw sëy si kon tey boo ñëwee pour def loolu ma yaa aw ma dara lu ma ci wax ngir kii bu baax la. maa ngi gën a kontaan nag xam nga sànq nee naa la kontaan naa. waaw dina maa toggal añ bu neex. mais fu mu ne nii maa ngi gën a kontaan nag. noonu rek laay def fu ma toll di la bëggal rek. sama jarbaar nag nit ku baax la. nit ku baax la. ah dégg nga suñu waxtaan bi. waaw dégg naa loo si wax. kay man kay amuma lu ma war a wax ndax yéenay samay waajur yaakaar naa bu ngeen jur ngeen ma fu ngeen ma war a juree yar ngeen ma fu ngeen ma war a yaree kon bu dikkee benn góor ñëw fii dikk fii dima ñaar si jabar ngeen ànd si awma dara lu ma war a wax dama leen siy sant rek. nga def nga xam ne def nañ man comprendre man may xool yaa mu ngi dugg si rek yaa ngi koy xool ak sa bët yi yow waaw. xale yi tey ñu daal ñoo mel noonu ñoom lu ñu bëgg kenn mënu leen ci génne. waaw leer bi neex na bëri na franchement quoi waaye nag seen solo yi moom ah mënuma reer sax ndax dinañ xool dafa rafet. loolu la ñu bëggoon. ah waaw kontaan naa ci yéen waaye. sant nag yaa ko jënd. waaw mais man nag sama xel dal na fu mu toll nii. waaw ndax kër moom jàmm rek moo ko yor te xam naa ni ngeen def nii moom yéen a ngi ci jàmm ak salaam quoi. man boobaa bu ma génnee fu ma mënti dem tamit sama xel day dal. yow nag Khadija dama laa dénk kii ndax sa rakk la. da nga ko téel ak sa fukki loxo. yow tamit kii da nga ko jàpp comme mag ji nga bokkal day bàyyi da nga bàyyi ca kër ga. ndax boole bi ma leen di boole nii daf may fàttali Ndey Assu ak Ndey Caam dañoo booloo doon benn ñoom ñaar ba kenn xajul seen diggante kon ñii ñaar nag fexe leen ba dara bu dugg seen diggante. boobaa man bu ma tëddee dinaa nelaw fu ma dem sama xel dina dal ma xam ne yéen a ngi ci jàmm ah. waaw kontaan naa ci seen cër bi nag moom. waaw yaa ko war a suivre. waaw kontaan naa. ma chérie na nga def ça va bien man de danga may fàttali sama benn xarit bu baax fi la newoon fii Cap Skirring billaay yéen a bokk ni ngeen bëgg àddina yëpp colin beeg ngeen nga bëggee àddina kooku la doon téeméeri junni yoon waaye dangaa baax rek billaay yéen a bëgg àddina kooku de fii la newoon Cap Skirring bii dëgg la gis nga ku sa gën a am xaalis lan kon yow waa tata kooku de war naa kaa mën a xam Charlotte la tudd Charlotte waaw ah ma chérie ana koo xamoon déedéet tata xaw ma ko ah yow kat ni nga ma nee Charlotte dafa mel ne koo xamoon non tata yow it xaw ma ko yow it tata ah non ah d'accord xaw ma ko waaw tata yow da nga maa neex mën na laa di ba jot sa numéro sama numéro amul benn problème ah waaw a jël 77 waaw merci tata bu wax dara naa la seet ñoo far naa la merci tata ni nga def gis nga bañ ngeen mel rek kontaan naa de nee na damaa am ay gan bàyyi ma fay teeram ndax ñu mën a waxtaan. sañse nga daal nu mu demee nag. yow de sa nijaay du mer. am sa di
kan si noonu. sa njuumali. Khadija mu ngi ci biir. mu naan ma waaw xanaa kii amul tur yow mënoo maa dimbali. damay ma sama jàmm. lu baax da ngay wax lu baax. may wax indiwu ma fi. waa doom day. waaw. xibaar laa la indi. xibaaru jàmm. sa njuumali nekk ci kër gi di leem-leemal di jàpp ko julli. damaa dajeeg benn tata. waaw dama ko ne jàpp rek xam ni peegal la. waaw man dama yaakaaroon ne nit ku sëy danga koy digal lu baax. damaa bëgg nga ñëw di damaa bëgg nga may ma. man moom aw ma toogaay. jotaay bi xajuma fi naa fi ñëw. waaw dafa ñu waxtaan. nañu may. jotaay bi xajuma fi. daa baax na kon ma fan yi. nañu may man kii man tax boo xam ak jeeg jege la nii man. waaw dama def. waaw. jàkkaarloo moom wax la. lay dégg. gis nga sa njuumal yi nekk ci kër gi di leen leen. dëgg naa kap si kër yi yéen a ne woon. kap mel ni kap dëgg naa toj na fa. ah. ñëw fii di la naan Khadija la Charlotte la fa tuddoo. Charlotte. dëgg na baaroo baar dëgg na fa. dëgg naa cagga international la woo. doom day déglu ma fii damaa bëgg tijji sa nopp yi déglu ma bu baax. may dégg. xam nga maa jël sama tànk yi di dem ak a dikk. maa indi waaw. te gis nga lii maa koy liggéey ba mu ne pàcc. kii kay moom lii moo tax mënu fee am doom. dafa foo ndawam yëpp ba mu jeex. ah. waaw. waa doom de man aw ma toogaay. maa ngi di dem. dinaa fi dellu si waat. waaw doo xarañ. man ne dinaa fi ñëw di leen renseignement yu gën a clair yi. waaye nit a jafe xam. kii ak lu muy muuru. sama nijaay balaa maa dee mu ne ma royal si kii. niki kii dafa dox jamono ba ne coccoo. waaye fii la may fekk. nettali baaxul bàyyi leen yéen ay nettali you with me now aye aye maa ngi nii yow laay. salaamaaleykum. Aleykum salaam. waa kii sama tata bi. moom la de ma chérie. waa tata ni nga def. gis nga rek. ma chérie. ça va. ça va bien. tata ni nga def. gis rek. ay tata kontaan naa. bañ na gaay neex. tata gis nga ma mbagg yi. yow laa bëgg a bet. kon lu boobu doo ko dëkk. ni ngay sant mu am maanaa moo teg ci temps. yaa ngi may reeloo sa xale bi. merci. gis nga man loolu yëpp indi moo fi. waaw man si mbirum kan bi ñu doon waxtaanee. waaw Charlotte. waaw waaw waaw. loolu moo fi indi. ma jàmm la. waaw jàmm la moom. bon ndax sama doomu ndey. lay wujjee. ah bon. waaw. police Casamance. waaw xale moom lay wujjee. lii kay moo tax. dafa foo ba directam jeex. te moo tax kay ci mu sëy mu faa am doom. waaw. kon du boobu Charlotte bi ma xam. Charlotte neen. Charlotte mi am ñaari doom. doom tata. waaw. tata. Charlotte am na ñaari doom ca Casamance. benn ba de. foofu la ko amee balaa ñu ñëw fi Cap Skirring. keneen gi fii la ko amee Cap Skirring gi gii. fii ci biir Cap. waaw. dëgg la tata. ba mu dëkkoon fii ak benn tubaab. mu ëmb fii. ne tubaabee moom ëmb bi. ay waay. mu wasin xale bi ñuul. waaw. man mii sax bokkoon naa si ñu du ko digal na ko diw xeesal. si xeesal tata nag loolu ëpp na nag. xeesal. tata loolu ëpp na. bu ko diwee xeesal këpp ko péri. mu foto xale bi yónnee ko waaja. tata nag loolu moom nag wax dëgg yàlla moom nag waroo ko digal nag tata. boo gisee ma def loolu yëpp. ma wax loolu yëpp. teraangam te tubaab ba la nekk. tubaab ba la demee nii kon day yomb. waa tata man loolu yëpp wax ko. tata man nan lay def ba xam fu xale yi ne. xale yi de. waaw benn copine bu mu andi soon ñëw fii Cap Skirring kooku de moo xam léppam kooku xam na adresse su kër ga seen kër fële sa Casamance kooku ma ko waxee moom dina ko lijjanti. waaw copine bi moom nu mu tudd. bébé la tudd. bébé waaw. man nan laay def ba gisante ak bébé. bébé ndax man xale yi soxal nañ ma man. ah bon waaw. dinaa woo bébé bu ko defee ma expliquer ko lu ci mënta kii rek. naa def si ndéng. waa tata. waaw aw ma toogaay. ça va ça va. ça va bien. ma ñëwoon waxtaan tey ak yow. te lii ma lay wax nag ma déglu bu baax. ndax li ma fi jëloon li ma leen fekkoon keroog fii damay dem loolu neex ma wax. gis nga da nga nekk xale bu ndaw bi ngay sëy waroo dégg ma Samba waroo dégg ma Demba gis nga kii indi moom moo la yóbbu ma nekk fii ak sa wujju koñ bi ñëpp déggal ko lu baax lu rafet la fii def te yow da nga am sens sa jëkkër bëgg la ki nga fi nekkal bëgg la
nga war a sant yàlla ci loolu bu dégg ma Samba bu dégg ma Demba ku ñëw wax la gumbal tëx pati léegi nga li ma la wax. dégg naa li nga wax bu baax dinaa si bàyyi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. salaam. Doomu Ndey. waaw Doomu Ndey. ni nga def. ça va. merci. Doomu Ndey. maa ngi dem te nga bàyyi si xel li ma la bu baax. dégg nga Doomu Ndey bàyyi ma kii ñuy muy leem mu def périgam bi mel ni Samb. newoon naa la maa ngi dem bii nag xibaar yu rëy a rëy laa la indi. maa xibaari jàmm la. jàmm ak salaam sa njuumali ci kër gi dëgg naa de am na ay doom. ay doom ci boppam ne nga wax. waaw doom nag dëgg naa demoon na am na benn doom bi mu jógee dëkk fu mu ko bàyyi. ci yaay ji dëgg naa bi mu dem see fii ci Cap Skirring dafa dem ba ëmb jiñ ko tubaab bi xale bi juddoo xale bi ñuul kukk. waaw moroom yi muy àndal ñu dégg pour mu xeesal xale bi. xeesal lii waaw këpp rek foto ko yónnee ko tubaab bi. bu dee maa koy doog a dégg. waaw doom nag loolu de man mi maa ko liggéey ba mu leer nañu. li jaaxle naa. loolu la jaaxal yow doom day. doomu day keroog mu fi dikkee. dangaa ñëwoon nga ne ma kii mënut a am doom. am nay doom. tey boo dikkee nga ne ma am na doom. sama nijaay dina ne man maay fenkat bi de. fen da keroog mu fi dikkee wax naa ko sama nijaay. doom day loolu bu mu la tiital déglu ma fii xool ma man maay sa géwél gis nga ma nii maay dem liggéeyti doom yi indi leen fii ci kër gi kii dalay abal dangay feet di jaaga ba mu la neexee bu la dara na xari waaw jaaxle naa de. waaye doom day bul jaaxle bu la dara na xari waaw gis nga doom yi maa leen di liggéey indi leen fii ci kër gi baax na kon bay naa ko sa loxo. bu la dara métti maa ngi nii di jóg dem ndax ama toogaay. baax na. ngay dem nii. waaw waa tooga. doom day baa jàmm doom day lii moom yàgg nga ma kaa defaral lii kontaan naa ci yow. ak or bi maa la ko may. yow nag doom day nag sama doomu ndey. jërëjëf. yàgg nga ma defaral nii du ma ne bu lee. naa ma fane bu fi dee géej na. maa waaru. nii laa nit a jafe xam. lii moo tax boo ne ñu ma noo sant mu ne la wele. kii ak léebi bi yëpp ak muuraayam bi balaa may dee sama nijaay ne ma royal si kii de kii ku baat kii su ma royal si moom ma lonku kii nga ne potu lamp Cap Skirring konte na leen mbay balaa may dee na mu ne ma Khadija te fekk toj ne Cap Skirring ak Charlotte ma sonn man royu ma si kenn waaw damay sëy sama sëy waaye du ma roy si kenn ma sonn def say njëf ba pare di muuru fii ko jullee naan nit ku baax ñu da jafe xam ma dugg ci biir wallaay njaay iñ man waa laati salaamaaleykum. maaleykum salaam. yow yaa ngi nekk di wax nii. gis nga de. allo xew. wàcce nga. ça va bien. yaa ngi jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla. ana Khadija. Khadija mu ngi nelaw. mu ngi ci biir waaw mi ngi tëdd ci biir. kon yow yaa nekk ci man sama. de maa fi nekk sa de. ça va naka def. ça va bien. naka mu. sant yàlla ni nga yaa ngi ci jàmm. waaw. tey ana añ bi pare na. añ bi waaw pare na. d'accord waaw. soo après bu ma xëppee ndox rek après mun na yàq añ bi. waaw ñu dem. waxtaan ba jàmm la. kii kan. Khadija. mais Khadija da nga naan Khadija mais kii. Khadija daa tee sama xel. mu dee sa xel. Khadija de lu ma dëgg si ay mbiram. nijaay dafa bëri. waaw. lu dégg ci moom ba jàmm. Khadija daal. dama naa toj na réew mi de. Khadija toj na réew mi. Khadija toju réew chaque fois bu may waxtaan ak moom lu baax rek lay wax ci yow kon yow tamit waroo am benn parole boo koy adressé Khadija toj na réew mi ak toju réew waroo ko wax ndax moom lu baax rek lay wax ci yow kon yow it lu baax rek nga war a wax ci moom ah affaire yi du noonu su sa nit bu ngeen nekkee da nga koy seedeel lu baax ah bugguma loolu daal maa ngi ci biir.
Ante salaamaaleykum. Salam ah am naa gan Charlotte am nga gan kay. Charlotte ça va maintenant. Kii la gisee. Ça va bien. Ça va bien. Ça va. salaamaaleykum. waaw sëñ bi naa rek maa ngi ziar da ngay day. ah voilà ça va si jàmm. Ça va. ça va bien. ça va bien si jàmm. Toog leen si jàmm. Toog leen Charlotte. ça va mu demee. Ça va. Ça va bien. kontaan naa trop seen toogaay gis ah nga. merci beaucoup merci beaucoup. Ça va. ça va alhamdulilah. waa chérie. oui. kii mooy n'est-ce pas yaa ngi rappelé Charlotte. Charlotte ma mën a daan wax rek. ah Cap Skirring. waaw. wax nga dëgg wax nga dëgg. ah moo nekk nii. waaw kii mooy wax nga dëgg wax nga dëgg. bi naa def. waaw ñu ngi sant bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi si jàmm. jàmm rek alhamdulilah. ana waa Cap Skirring. waaw ñëpp baa ñëpp si jàmm. yow dama lay dégg rek si kooku mais mosuma la gis. waaw mos nañu gisante kay. wax nga dëgg. wante wax nañ téléphone benn yoon. waaw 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 wax nga dëgg maa ngi koy rappelé. ça va bien. waaw jàmm la rek. waaw mais alhamdulilah kontaan na alhamdulilah. sama chéri moom dafa yaru quoi. dem naa ak sama lii si kër gi. waaw moom di koy. ah mais noonu la jikki da ngay cool da ngay xam nga. moom dara quoi rek. mais yéen a ngi si jàmm daal. waaw waaw ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. waa chérie. waaw. bàyyi ma yegg si biir jéem a andi añ. Charlotte waaw ñu yegg ci biir. waaw am na problème. mais na nga def nag. waaw sant yàlla bu baax si jàmm waaw. naka mbuur ak oto yi si. waaw sant waaw mi ngi rek mi ngi rek. ak tàngaay bi. tàng trop. fan yii moom dafa tàng sincèrement tàng na trop quoi mais nag quand même moom sant yàlla quoi. vraiment tàng ndax nawet bi muy waajal moo. waaw waaw waaw. fële Ziguinchor moom day taw rek day taw rek quoi. dëgg la dëgg la. mais seen foofu de xanaa war naa bëri mango. waaw waaw waaw. yooyu bëri na fa trop quoi. ay màdd ak ñoom seen yooyu. waaw yooyu yëpp bëri na ko moom. man de loolu dong dafa bëgg a dëkk Ziguinchor. ah mais da ngay ñëw bu ñëwee amul problème yi dañ la koy may muy indaale amul problème. non il faut ma vacances foofu. d'accord am problème ñu ngi lay xaar. il faut ma ñëw Ziguinchor vacances foofu quoi seet si leen quoi. dinañ la xaar dinañ la xaar bu fekkee yàlla dinañ la xaar. mais yéen a ngi si jàmm daal. waaw ça va ñu si alhamdulilah. très bien très bien. xanaa tàngaay bu métti quoi. vraiment kontaan naa trop kontaan naa trop quoi lii moom surprise la quoi. waa Mounass kontaan naa trop ci visite bi. maa ngi gën a kontaan. ni ma ñëwee fekk nga toog yow ak sa alaaji daal kontaan naa trop dafa sedd sama xol bi waaye gis nga visite bi nag sama visite bopp la. ndax Mounass lijjante boobu ma lijjante bañ sama jëkkër tàkkal ma ujj bi ujj bi ñëwee ba léegi may mun a aw ma jalaam aw ma jàmm aw ma salaam Mounass xale bi xaw ma fu muy jëlee information c'est-à-dire yi ma defoon man ba ma nekkee xale saa su jógee chaque jour bu xëyee mu sabajal ma ko sama saak ma toog may damaa sonn xaw ma fu ma jëm xale bi fàtt na ma moonte de tey ndaw soosu bu demee tey ba ëmb di ci taxaw yàlla ak yow a ndax yaakaar naa takkal bu mu xëy takk jabar waaye ba tey man dama lay ñaax nga gën a góorgóorlu waaw te ngaa jéem a dem waxtaan ak sa bàyyi ko sax jaru ko comme sa jëkkër rus na sama papa man bu ma jógee dinaa gisante ak sama papa mu jéem ko convaincre wax ak moom xam nga xel matut xëy na bu waxee ak moom xelam dina dellu si mu jéem a changé amul benn problème. jàppale ma ci sonn naa. yow comme man bëgg démb may ma na ko. daf ma doon wax man naan man ma wax ni Khadija moom ak borom kër naan ma dafa bëgg ma waxtaane woon. xam naa daal incha allah yàlla su ma dogalee naa fa jéem a dem sax seet. waaw sax moo gën parce que ñaari xale moom bu ñuy sëy moom il faut que mag bi dem di leen seeti. waaw loolu moom lu baax la moom dëgg yàlla. neex na bari na macha allah. ah yow reer bi mu war a neex. nii rek la man sama reer bu kala bu reer neexul. non yëpp a neex. yéen ngeen bu ci aayee rek mu mel ne moo gën a kii waaye bi moom balaa ma koo bàyyi moom. waaw kay dinaa ne saf na de. waaw. junjee nag laa ko roofee. kantin naa ko. kii de ñëw. kantin naa junjee bi bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf. jërëjëf. merci beaucoup. neex na bari macha allah. reer bi neex na bari na si. merci na rees ak jàmm. waaye neex na bari na franchement. waaye si biir dàq nag xam nga yu sedd ji. waaw. ah kon ñi ngi xaar. xam nga fi de. dugg ci biir te ñëw. Aliou xanaa yaa ko def ay cours. yaa ngi koy jeng. jàng ma yow tamit. yow dëgg la yaa fi defal. waaw loolu moom dëgg la waaye nag yii moom dafa neex moom. baax na. waaw yii moom dafa neex moom. sama formation la rek. samay jaar-jaar
man mbirum jëkkër daal waxuma ko woon. liggéey jaaxaluma. man li ma bëggoon mooy chéri. te takk ñaareel. ñaareel. waaw. non Khadija yow kay. même sama xel. Gilles. ah ça va mais là. ça va bien. bébé oui oui oui. ah yow da nga xam ni. toog leen bébé toog leen. ah. chéri. waaw xam naa leen. toog leen rek danaa expliquer ak seen papa. lii bëggoon naa la ko wax bu yàgg chéri. loo bëggoon a wax. ñii samay doom la ñu. doom. yow mosoo ma wax ne ma mos nga jàdd mu bu yàq soobee am doom ah. damay wax muy doom yow nga yor ñaari xale ba ñu toll nii kii ma ta am jabar kii ma ta am jëkkër damay wax muy doom yow bu ñu àndee du mu yàggee ba léegi mosoo ma wax lii kon da mën na bëtu. chéri ni ma la ko nee naa la saa yi ma la ko bëggee wax rek nga freiné ma. non bu ma wax lool. waaye sama ne Gilles. lu daal mënoo maa comprendre nee naa la man ki ma yor du dara kii li may séntu ci man maa ko xam. man gëmuma loolu yaa nga ne man yow rek laa bëgg. waaw loolu xam loolu kay moom tamit nag loolu xam naa ko mais man it yow tam yaa may daaneel man xam nga ne du ma am sama jëkkër ma bëgg ko ba di ko fa bàyyi di ñëw ci yow kon kooku xam nga ki ma bàyyi ci kër gi kooku du dara ci man loo tax ma mën a ñëw ci yow man nee naa la yow yaa may daaneel xam naa la kay. Gilles sama doom la. gis nga li ma def diggante naa doom yi indi leen xam nga abal la nag nga galayaa bi ci kër gi nag doom nday waaw doom nday waaw doo siggi xool ma nag kon sama wujj bi moo jur Gilles. waaw moo ko jur bi sama àddina yàqu naa doomu ndey. waaw doom nday lu yàq sa àddina ëmb bii ma ëmb nii. ah Gilles moo ma ëmbal. Gilles la ëmbal. Gilles. sama doom.